asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Tey dama ñëw indil leen secret boo xam ne ci wàllu cuuraayu seytaane. Mi waxee cuuraayu seytaane nag dafa ëmb lu bari, muy cuuraay bi nga xamante ne ni bu fekkee ne yaa ngi dund ay jafe-jafe, moo xam ay liggéey teg la ko wala cat làmmiñ bët ay def-def affaire nitu guddi yu demee noonu daal. secret boobu la fas yéene tey ñëw jox leen ni ñu ko war a defee, ingrédients yi, sunguf yeeg ak li mu war a àndal lépp naa leen ko wax incha allah. jamono joo xam ne lañ toll, nit ñi léegi kenn bàyyitu kenn, jinne yi seytaane yi nit ñi pexe yi noonu yi ñi yàq diggante yi, ñi nga xam ne ñu ngi lay yàqal boo nekkee ci yoon. kon nag góorgóorlu leen seen côté yaram. maa ngi leen koy jox par détail. li ngeen di ut mooy li ngeen gis nii, da ngay ut sunguf bu ñuy wax xaax coy tuuti nga ci ut, nga ut xay tuuti, nga ut fuuf tuuti, ut kati jànkume tuuti, ut sungufu xetu dëmm tuuti, ut sungufu guy tuuti, ut sungufu rey dond bu mu nekk baax na. sungufu rey dond baax na, ak tam wëttéen, mooy wëttéen boobu noonu nga xam ne day mel ni genre day mel lu am xoox doom ci biir, ak parfum bi ñuy wax sayful islam moo nekk noonu suuf, sayful islam. léegi kon lii ngeen ut yëpp ngeen ut, su ko defee nga ut benn genre dara nga jaxase ko ci, mélangé ko ci, nga fexe ba lépp mélangé wu. bu ko defee incha allah rabbi day nekk benn genre sunguf boo xam ne lépp ngi ci biir. cuuraay yi ma leen wax, cuuraay bii di cuuraayu seytaane la, cuuraay buy dàq la, cuuraay buy dindi lépp loo xam ne mu ngi ci nit ki di ko yàqal da koy dindi. lépp loo xam ne ci nit ñi tey mu ngi ànd ak doomi aadama bi di ko def loolu bon, wala tey jii nii mu koy indil ay jafe-jafe da koy dindi. lépp lu mu mës a nekk ci yow da koy dindi, moo xam ñu liggéey la, moo xam itam ñu def mbir sa diggante yow ak sa jëkkër wala sa jabar, wala ñu def ay mbir ci sa mbir sa dund daal, moo xam sa liggéey ba doo mën a am dara, loolu yëpp da koy dindi. waaw maanaam lii daal universel la, lépp lay dindi, lépp luy yàq daal dañ koy def ci nit, ci doomi aadama da koy dindi ba mu set wecc, muy nitu guddeeg rab ak lu mu mënti doon. waaw moom lu am doole la. bu ngeen gisee composant yi boole lépp dafa am doole. moom ngeen gis moom laa defar noonu moo ne ci mbus gi. te nee naa ne mu lépp lu may jëfandikoo dama koy séddoo yéen. lii man maa koy utiliser, maa koy defal sama bopp. chaque guddi balaa nga tëdd suuru si, waaw defal nga sa ànd, nga def sa xal nga suuru si ba doyal, nga def ko tam balaa ngay tëdd ak boo xëyee. ku ko amul nag bu ma wooyee man am na lu ma si defar, naa fexe ni may defee ba nga mën see jot. kon ñu ngi yem fii. asalaamaaleykum wa rahmatullah.